ci dëkk Asalem waaw. fii itam gis nga ndox mi gaay dong moo fi nekk. ca daan nga am ndox. daana am ndox de. waaw dama dem naa ci chef de quartier bi sax. door ko wax mu ni ma dem na fa def déclaration bi ñu ne ko alors ndox mi dañuy defaat fii moo tax amuñu ndox. kaay la boobaak léegi nag ndox amul wax dëgg yàlla. boy nag bu feeg léegi itam bu guddee dina xelli. dans li tolloog une heure de temps daal di fay. waaw loolu de loolu dinaa fi. Asalem. amu leen ndox root ngeen def. dañuy root danoo yor man dongo yi laay fay sax far dongo yi laay fay bidon fukki dërëm bidon fukk lañ may duyal bidon fukk laay fay ci sari na amoo ko may noonu samay goro dañoo wiru lii nag lan bëgg ñëpp dañoo root ba dagg. la xam na ne tabaski ba léegi ñun mënuñoo am ndox. dégg nga màggal gi passé képp gan ñi nga am da ngay dem bi di yenu ji jigéen ñi talu ñoo togg talu ñoo yàq ngir root. te fii nga dëkk ci koñ bi. fii laa dëkk sama kër gi nii. ca daa nga am ndox. man Cheikh Man Dumbe Mbacke Fall laa tudd maa ngi fii di taal ba si Mourou Xabane borom Dende. sëñ bi dafa am yoo xam ne dafa métti ci nit ñi te ñu ngi tiit sax màggal gu mag gi bu ñëwee te mënuñoo am ndox ak gan ñi ni ñuy mel. tax ñu bëgg koo tëj ndox mi da leen a ëpp doole ba kenn mënu ko fukki fan ak juróom def nañ ko ci tuyau bi mënuñu koo tëj. c'est ça la question ndox bu am fukki fan ak juróom kenn mënu koo tëj nag nga jël ci ab 250 boo xam ne day mar da ca bënn amuñu bu yéeg ci étage ay pompe la ñuy yokk bëgg koo dugal fii mu jëlaat secteur bi di ko yóbbu nga éliminer ndox mi ndox bu fekkee daa bari ba war a toj tuyau bi mais nañ ko jël defal ko clapet de retour muy dugal te du génne mu wàññi doole ndox bi mu jël ci tuyau bu mag même ci jiibur bi bu jëlee ci jiibur bu jëlee ci fii fu mu mën di jëlee tuyau bi Daaru Marnaan la forage Daaru Marnaan. macha allah sa jaan wàcc na waaw. ci buntu kër si Moustapha Diop bi teewoo bi yàq ko woon bi fi waa maa yónnee ñu ko defar tam am jafe-jafe teewoo bi oto ba yàq ko ndox mi bari woon na ba mënuñ koo amuñ ci woon pexe ñu di ko topp ba fii ñu mujj ko busone biñ ko busonee ba noppi nag ginnaaw bi sëñ Moustapha Diagne mii man demoon naa ba bureau am ñu ma àndal ñu dem leeral ko situation bi am fii fekk bàcc ñang mi am ku ma ko andil koo xam ne man taxutoon booba ñu miinane ka ma ko andil laa xam moo ma ko andil ne ma nee na mën na koo defar ma laaj ko noo koy defare mu wax ma ko laaj kit si 600 000 yoo xam ne buñ ko jëndalee ay bagage mën na koo defar ma génn 600 000 ya teg nekkoon nañ ko defar mu ne foofu day am autorisation moo ma taxoon a dem ci suñu Moustapha bi dem di ko wutal autorisation ngir ñu mën a joxe ndigal ngir ñu defar ko diggante bi muy teewoo bu am doole bu bari ndox waaye ginnaaw bi ma waxee ak suñu Moustapha dafa mel ne booba waxoon nañ ba moom mii mel na ne amoon nañ ngànt ci jox ko waaye mujjoon nañ jox ndigal waa association bi yor ndox mi fii ñu ne leen ñu dikk seet si ko bañ dikk seet si ko ñoom itam ñëw nañ ba xool ko ba ne mën nañ koo defar ñëw nañ sama kër wax ma ko ginnaaw bi jokkoo naa ci ak sëñ Moustapha ba mel na ne nangu woon naa joxe ndigal waaye dane ma woon màggal Daaru Xudoos gi bu jàllee danaa ci dégganteeg sous-préfet déggante ceeg waa OFOR ngir am ci seen ndigal ba duñ wax ne dañ koo yëgul màggalu Daaru Xudoos gi jàllee nag laa ko woowaat mu ne ma def naa ci yéego yooya waaye waa OFOR ak sous-préfet dafa mel ni ñoo opposé ca loola dañ ne ñoom duñ jël risque boobu di laat teewoo bi fii ak màggal nañ ko busone bàyyi noonu te jëli programme ba jëloon muy wutat ay teewoo dem jëliwaat ndox faneen dikk raccordé ko ak teewoo bi su boobaa man problème ba ma ca amoon nag te waxoon naa ko ci samay wax yu jiitu mooy teewoo bi lañ wax ne daa màggat dafa baaxatut waroon nañoo andi teewoo ba pour ñi gis ko teewoo ba moom moo gën teewoo PVC ci yàquwut dara sikku ci dëkk bi itam ñu bari ci lañ doon naan am na ñu ma dégg ñu ne teewoo ba fii da yem loolu ku fi yàggut moo koy wax teewoo bi bañ ko fiy defar baax mañ gasoon mu jóge fii jëm pencum Gede ñun ñi ñu fekkoon ñu doon ay gone toll ca dañ ci daan daw di dem fii ba Gede ñi ci branché woon ñëpp nag bari na teewoo bi bari na ndox kenn xamul ci nekk ci ndox nu mu toll la ci nekk ci biir nag man xawuma ko man doom technicien xawuma xam-xam ci loolu li ma wóor daal mooy teewoo bi moom am na ndox
teew bi bu fekkee ci liñ gis ci kaw gi la teew bu baax na lan moo ca nekk nag bañ dogu ci ne teew bi moom kenn du ko laal keroog ba Ousmane Dieng dikkee moom bañ waxee ba daaneel rek ca saasa ne teew moom kenn du ko laal la ci nekk man xaw ma lan la ci nekk ci biir xaw ma ko waaye xam naa ne daal teew bi am na ndox diggante bi ak fii man moo yàqu kooku mën a defar am na luñ ko defaree am na waaye dogu nañ ci ne kenn du ko defar dañuy jëlee ndox faneen mu jeex ma àggale dañuy jëlee ndox faneen andi ko fii pour jokkale ko ak teew bi loolu mooy situation bi ci nekk su boobaa nag am na loo xam ne baax na ma leeral ko muy teew bii ci jamonoy koor ga la woon ba tey problème bi ci am dafa am ay teew yu fi defoon ci jamono yéen Ablaye Wade doog a falu jamono yi Sëñ Saliou am na ay teew yu mag yu ñu fi andi woon ngir jafe-jafe ndox yu metti yi amoon ci Touba Mosquée teew yu mag yu ñu jëli woon te forage yi andi ko mu wër dëkk bi nga xam ne mboolem kër gu nekk fii ci lañ ko branché leeloon muy teew yu mag yu am doole mboolem ñu bari ci fii waxuma la màggal ngay ñàkk ndox waaye absence mënoon nga cee sangu biir màggal jamono yi lu ëpp koor ga ak léegi fi ne màggal dikkagut même teew yooya man mii ci laa xëcc am naa ndox waaye waxuma màggal jotugut nga naan màggal danañ am ndox waaye jamono yi may wax teew yooya absence sax mun ba xel li loolu nag man la ma ci gis mooy su fekkee dañ ne dañuy xëccaat beneen teew su fekkee ci yooyu lañ koy xëcciwaat dikk branché waat ak bii dèjà am ñàkkoon nañ ndox ba noppi nga wàññi ko waat ña xëccoon ca teew bee dañ amoon lépp nga jëliwaat ca teew bu bee di manqué dikk sosaat ko ci day gën a andi beneen problème man nag la nga xam ne moom laa man mooy waa koñ bi jooytu nañ ba sonn ñëw nañ ci man ay yoon suñ dikkee nañ ko bëggoon a faje maa leen ci génne nee naa leen dëkk bi am na loo xam ne du doxiinu dëkk bi nit day wéy ci ak taalibe lu ci nekk nañ jaar fañ ko war a jaar wax ko fa loolu laa man bu fekkee def nañ la neen nag buñ demee ba ci biir bàggal problème su amee coog lu ci mën a judd nañ xam ne ñi opposé woon la suñu Moustapha Diagne d'accordoon ñoo yenn responsabilité loolu